ليليا عجا وانزلا بتواوني تواوان فيها اليمن للمطيامين خليل يا عيا وانزلا بالتواوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ديغوما دارا دي deguma dara de deguma dara de assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi nuyu bokk yi fi dajé yépp fay len ma ñu ngi nuyu bokk yi fi dajé yépp di len ziyara nangul len ñu suñu ziyara ñu ni tam nangul nañ len yalla ñu yalla boole nangul di len massawu ci choono yi di len ndokel ci bis bu tedd bi di bisu cheikh sayyid mohammedul mansour yalla yalla yok leeram setam bu tedd bi di xaritam di wëlëreem di talibem di sunu jarbat cheikh sayyid el hadj malik diop taxawal ko at mu nek nak mu taxawal ko dello ñukkal mamam joju serignam bobu ba tay mu defaat ko kon hadj malik ñu ngi lay ndokkel ci sa bis bi ci sunu bis bi bisu hadara bi ñu ngi la ci ndokké di la ñaanal yalla yalla nga ko yagg taxawal fa tabarakallah soxna hajjatu umm kulthum bay sunu mak sunu jigen sunu xarit ñong koy nuyu diko ziyara diko jox ciirem diko ñaanal yalla taxawayam bi mu am ci hadara mamam bi yalla nak ko mamam fay ay mamatam yalla ko cheikh fay yalla ko yentou sallallahu alayhi wasallam fay yalla nako yalla fay waxna deug nekuma fi won dama tukki won barki bi la ñew amone rendez-vous France desson na touti semaine prochaine waye dama fa baye yep dag lepp ngir yalla ak bis bi mom sama bisu bop la fum ma meuna fek dina dag soxla yep ñew ba mu paré ma xol nak numay def ngir yalla ak tiofel guma am ci hajj malik mu am ko ci man waye tam ma am ko ci ndeyam ji tok di soxna umm kulthum bay ndax man yalla ma bind ben jiko pour mu leer wax day ag man limay wax ci mbolo la koy wax man ma malik kep ko hadar sayyid el hadj malik bi ñor nga ma wax day ag mom la am kat ku ne la nga am dang koy teyi man ni kep ko hadar sayyid el hadj malik bi ñor man ma malik ñor nga ma ku mu ñorul nak fo xam jëmele te soxna umm kulthum bay hadara mamam bi da ko ñor mu di ci taxaw guddek beccëk subak ngon malgré jigen la waye fa tabarakallah mu bëgg mamam sayyid el hadj malik bëgg mamam serigne babakar si bëgg ay nijaayam cheikh sayyid mohamedul mansour serigne cheikh rawati na suñu khalifa bi fi ne tay di serigne abdoulaye al amin alalam fekke wuko taawum fekke wuko lenam fekke wuko muy taxaw guddek beccëk ku mel nonu boko encourager wu yow loy def koy encourager kon soxna umm kulthum bay man li malay wax dafa nek ci man sopna la te dotuma la bañ wax jangok beug na la te dotuma la bañ jeexna du lolo gëna gaaw beug na la te dotuma la bañ
ndax yow kula sagalul sagalul serigne babacar si ndax yang koy guddil yang koy beccegal kula sagalul sagalul serigne babacar si kula tiof tiof na serigne babacar si ku xam sa taxaway ak li ngay dekk am nga fo laqatu am nga fo nek fu climatiser fu neex jaxan def lula neex waye lepp nang ko fa bayyi yow ak sama ju bax ji di soxna daba ngien tok ci sen wañ wi nga xamni fi la sen fi la sen yaay nekkon soxna Umm Kulthum serigne babacar si denkon ko ngien bañ mu fay ngien tok fa dimmuñ sahar sek lu ne kon yeen ñu jara ñaanal ngien soxna Umm Kulthum kon yalna yalla fay la yalna yalla barkel la lepp lo bëgg ci sa xol ya ko xam yalna lako yalla defal ñu ngi lay nuyu bu baax di la kañ di la sagal di nuyu al haji majaw jaw mi nga xamni moy goro moy sunu goro duma wax du goro pape malik dama nan moy sunu goro ba pare di sunu ni jay nak ndax hajjatu soxna mati jaw ku ne xamone digeenti mak cheikh sidi mohammed mansour kon sunu ni jay la kon al haji majaw ñu ngi lay nuyu di nuyu al haji mohammed mbay teewal fi prefect yowan di nuyu serigne sire sey teewal fi meru tiawan di nuyu suñu serigne suñu wëlëré al imam al akbar imam cheikh omar giram di nuyu soxna ndey hasan diop ndey alassane diop di nuyu soxna ndey alassane diop di nuyu soxna fadjan nansi and nak borom kërëm cherif omar haydara di nuyu soxna bali mbacké di nuyu soxna serigne khadim souare joge kaolack di nuyu serigne morsi bu suñu baye bu tedd ba yalla yalla yokku leram baye alhaji si aminta ñoñu lañu bindoon haji malik ni pour ñu bind leen serigne khadim serigne hasan waaw di nuyu itam serigne babacar lo mbay ñu diko wax mbay lo fa tabarakallah ku ne xam niko soxna Umm Kulthum waxe legi taxawayam ak defam lu rafet ak waxam ju rafet ak defaram kon serigne babacar ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyara di la jox sa cieur di nuyu itam kep ko xamni ni setu sey jil haji malik nga tew fi fa tabarakallah sunu jigenu bop bi nga xamni ku ñu sop la ñu sop ko muy defar di ku baax lu xew mu jog di soxna Umm Kulthum si bu suñu baye bu tedd ba yalna yalla guddal fanam suñu baye serigne babacar si mansour ni ngi ni tok di sama jigen soxna Umm Kulthum ñu ngi lay nuyu di la ziyara di la jox sa cieur di nuyu itam su tam yi tok nak ñom serigne mohammedul bashir sama jarbat sama rak ñong koy nuyu bashir sama jarbat la sama rak la sama xarit la ñaari ñaari cieur la am ci mom sama jarbat la ndax soxna Umm Khairi mi way juram wu jigen sama mak la moy suñu taw bu jigen benen bi tam mohammedou mansour mi bayam bu al hadji abdul aziz sama bay la kon sama dom la kon ci walu gogou sama jarbat la ci walu ndeyam ñom mam abdou sama xarit ma abdou mom ñoo moy sama dekkando toujours tawakkala ñi toñante daw ak magam mohammedou mustapha ak cheikh mohammed bu suñu bay serigne babacar si mansour ak serigne hasan ak sayyid al-haj serigne hasan ak dom sayyid al-haj malik bi papa serigne abdul aziz ak ñepp dal ñu ngi nuyu ci gattal ñepp rek ndax cheikh sayyid mohammedul mansour mo daan faral di wax naan am sa ñepp lim leen da fay nuru ci nuyu bi nak ñu ngi ci jital sunu kilifa gu tedd gi nga xamni mo nek fi ci kaw di sunu xarit di sunu wëlëré di sunu baye di khalifa cheikh di khalifa sayyid al-haj malik di borom tiowan di serigne abdul aziz si al amin yalla yalla guddal fanam kuni amin yalla yalla guddal safa man serigne abdul aziz al amin yalla yalla guddal fanam kuni amin yalla yalla guddal safa yalla yalla may ko wir kuni amin yalna yalla may la wir yalna yalla yagal ko ci hadara bi
mu dundu téméré jooni at yalla mën nako sañ nako té dina ko def yalla ko yalla def ñoo koy nuyu bu baax diko ziyara di fédali sunu kolere ak mom diko fasiyene wax ni ko ñoo ngi top ci gannaawum fumu joxoñ fofu la lumu ni non la non la fumu ñi ni jëm fa ñu jëm fa fatabarakallah deg mi digelam baye ay terem top ci gannaawum insha allah taala kon ñoo koy nuyu serigne babakar mi ngi tek nuyo bi ci suñu seen loxo ngeen deme ngeen jotalal ñu ko suñu kilifa bu tedd gogum xamna mi ngi guddi te jot amul xana haj malik se bis bi nga xamni suñu bis nga defal ko sa mam nga defal ko sa serigne ndax mo la jox tariikha bi muy cheikh seydou mohamedou mansour nga def ko ay at batay ñewat nga defat ko yalla nang ko def at yu bare bare ba sey dom diko def ba sey set awla ca ba sey setat awla ca te dina am ndax lepp lo samp ci deug dana yag waye lepp lo samp ci ay tiaxan ndial ben nga man na ki waye bu yagge fa tabarakallah te li ci deug nga ko samp ci ful la nga ko samp ci fay da nga ko samp mo waral at mu nek inshallah taala day gëna yok ñepp di ci gëna japp fi ñi fi tew ñepp ay nit ci qualité ni fi foya foya ak tomo togu fi fi ñi fi tok ñepp ay borom yi pass pass lañu ay kilifa lañu ñu bax lañu ay mbañi rus ñoo fi tok tay ñepp ñew lañu waxi senegal yi ñepp ñew kenn ku nek tew nga ngir yalla ak bisu tay bi bu doon tiaxan wala ay foya foya am na ñu xam do ñu fi gis waaw kon nak yalla yalla saxal na ci xamna hay du ñu leen nuyu di la ziyara bu ñu leen nuyu nuyu nañu way kat yeb seigne ablay ñu ngi leen nuyu serigne geey han seigne mohammed mustafa ko suñu wolé nga ñu ngi leen nuyu haji malik diop ku ne xamna fan yeb li nga daj taxawu pap malik at mu nek non nga koy defé taxawu ko and ak mom lu ne nga duggu ca kon yow itam ku jara ñaanal nga yow itam nijaayam nga jaaduna nga def ko papam nga waaw kon ñu ngi leen di nuyu yeen ñep xamna xam nga cheikh seydou mohamedou mansour hadar bi ñu ne tay hadar bi ñu ne muy hadar seydou alhadji malik serigne abdou mi tay nek fi di khalifa ci lool lañu moy ci lool lañu teye ba tay ji yalla defal ni ñu leen defal kon alquran mawdo waxu yalla la mani alquran du waxu yalla la ndax ni dako wax yoyent yi ni muy for est ce que mo sos alquran ha alquran waxu kan la mo waral yamul ak ben wax mani alquran dafa nek waxu yalla xam nga man lima xawa metti rek moy len ba yonent bi ne moy len ci alquran moy bu ngeen ci moye mu defar sen aduna defar sen alakhirah tan ak gis nga nak ngeen balma yeen mbolo mi gis nga aduna bi lepp intérêt la xam nga man ma malik wax day ag kat man ma malik mi aguma ci waxu sayyidil haji malik ba mom daf ca tollu xam nga hay dudu ñetti koor mo am
gis nga koru mam malik bokul ak koru sayyid al hadj malik bokul ak koru serigne babakar si bokul ak koru serigne abdoul aziz al amin dafa am liñu wax sawmul khas am liñu wax sawmul khawas am liñu wax sawmu akhisil khawas maud dodo nga balma sawmu ken duko wax ndegede ñu bari ngi jum ma la ko wax ken duko wax dañuy jël masdar ñaari masdar ñaari masdar lañuy la gaay di jël diko jaawale xamulo ni sawmu ak siyam bokul ñaari master la yu bokul nañ len di baña bolé sawm bu koor gi jexé la siyam bir wéru koor la ma la ko wax inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiyan waxul siyaman inni nadartu lirrahmani sawman la wax ko ku ko waxon du maryam moone mi ngi don lek ak di nan waye ñak wax jala baña dugg ci lu mooru la dugg sew sew ngom di ambay dafa ni inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiyan sawman la wax waxul siyaman waxul inni nadartu lirrahmani siyaman dafa ni inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiyan duma wax ak kenn sawman la wax ta mo ni mi don lek ak dinal lutax mu ni sawm jeexna ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam waxum waxul kutiba alaykumus sawm siyam moy bayyi lek bayyi nan fajar ba timis fala yam sawm nak bu koor gi jeexé woral ci jëw woral ci rambaaj woral ci boddi konté woral ci soxor woral ci kañaan woral ci fëgg dëñ woral ci mana bëpp jikko bu mu wor ca koku may sawm siyam nak moy bayyi lek bayyi nan liko tambalé fajar ba timis bokkuñu ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam فقولي اني نذرت للرحمن صوما فلن اكلم اليوم انسيا صوم موي لا مريم مو وخون صيام موي لي يالا فراتال موي صبا فجر با تيميس غا باي ليك باي نان موتاخ بوكو نياري مصدر لا يو خامني ني بي بو كور جي جيهي لا غا وور تي تي ديس صيام نا بير كور جي كو موم وير وي sawmul khas sawmul khawas sawmu akhisil khawas sawmul khas moy koru mam malik xam nga moy lan fal imsaku ani shurb wal akl moy sawmul khas moy nga bayyi lek bayyi nan liko tambale fajar batimis sawmul khawas moy fal imsaku anil manhiyat lepp lu yalla tere nga bayiko xam nga lolu bokul ak bayyi lek bayyi nan meun nga bayyi lek bayyi nan fek li yalla tere yang koy def sawmu akhisil khawas nak moy ko suñu mag ñi borom bore carré be ci la bok moy lan fal imsaku amma si wallah fal imsaku amma si wallah ludul yalla rek ludul yalla rek yow lola xolatoko han fal imsaku amma si wallah moy sawmu akhisil khawas xam nga tay mam malik tay boko laaje tay mam malik kuko laajon tay ci waxini niko lu waral ngay wor julli joxe azaka nangam ak nangam xam nga luma lay wax dama nan la li tax may wor di joxe azaka di ajmaka te lolou ñu bare bare ci mbolo mi nañ wax
ku agon seen xol yi dañ koy wax laaj ku len laajon tay ni ñep yow du yow ni mawadou job ak mansour diouf ak pa maliga ñep nak kenn ku ci laajon tay amna bari na ci morom man ku ma la yalla laaju ni mama bi waral nga dima jamu dama ko nan dama ragal sa sawara bëgg sa aljana wax len wallahi man de ma yalla laajon man dama ragal sawara de sawara wurul wurul waye aljana nak mom bëgg na ko lol da neex waye yalla buma wacce lon aljana ni mama malik aljana ngi ni ma xol rumbu rumbu ya yu neex ya ak yeb muni mama malik aljana ngi ni waye bala nga ci yidugu da ngay de sokki yidugu mané ku yobul sa aljana tay ñu bari boyen la joon fi lutax ngay jaamu yalla dañ nan la dama ragal sawara bëgg duggu aljana amna ko xamni nak mom xam nga lu muy wax yalla kédu ki dé amna ko xamni xam nga lu muy wax yalla dafa nan yow yalla bu féké ni jaamu dit leen bax dégré bi niveau bi bokul ak niveau bé yow yalla bu féké ni jaamu gi malay jaamu bëgg sa aljana tax xagn mako amna ko xam day wax lolu yow yalla bu féké ni jaamu gi malay jaamu bëgg sa aljana tax xagn mako yow yalla bu féké ni jaamu gi malay jaamu ragal sa sawara tax duggal ma fa yalla ni ko kon tax nga dima jaamu mu ni ko da nga yeyo jaamu ma jaamu la déggal bi déggal wax bi yow yalla bu féké ni jaamu gi malay jaamu bëgg sa aljana tax xagn mako yow yalla bu féké ni jaamu gi malay jaamu ragal sa sawara tax duggal ma fa muniko yalla wa kon legi jaamu gi may jaamu luko waral muniko da nga yeyo jaamu ma jaamu la bokku la ki nga xamni da fay jaamu yalla ngir bëgg duggu aljana ak ki jaamu yalla ngir ragal sa sawara bokku ñu affaire ngok de han bokku ñu de ki bayyi lek bayyi nan suba ba ngone bokku la ki bayyi lepp lu yalla téré bokku la ki bayyi luddul yalla djublu yalla motax mag ni fuñu ag rek li moyel fa agalé seigne el hadji mali fuñu ag seigne babakar si fuñu ag niveau yu kawé yi moyel fa agalé mo waral alquran ku bëgg sa aduna jak ku bëgg sa alakhira jak jappal ci alquran xam nga man lima xawa metti moy lena julit yi ko ci gis lamu jappé alquran moy diko ñaané ak diko jamo yalla ta xamuñu ni alquran lolu ci gëna tuti alquran doxali ñu dundula manhaju hayat la alquran jaamu yalla ga nga cey jaamu yalla wala nga diko ñaané mo ci gëna tuti lo soxla ci sa dundu ci sa aduna wala sa alakhirah duggal ci alquran dang ko cey gis mais man motax buma gisé ñuy firé wais aduna ka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa no mais yidu lolu mënu nek yenenti bi bu ko fekke ni yalla daf ko ni yamal fi kon jaratu ko mala ko wax waxatina de dig len bax limay wax mani muhammad sallallahu alaihi wasallam fi mu tollu ci yalla bu fekke ni yalla te yalla ni ma faratna fil kitab min shay'in bu fekke ni yalla dafa wolbe diku nan ko muhammad lalal li bayil li kon jaratu ko tamay khatimun nabiyina wa imamul mursalina kon war nañ ko bakkar fegul lo xamni bakkar fegul ñu ko yenen yonenti kon yalla war ko neub dara kon bu ko yalla nan walu ruh jeelal lepp baye walu ruh mom bayiko fi pour sama bop la dedet muhammad lepp yona ma nga ja mala ko wax man min amri rabbi ken du ko firé sama mbiru borom xam nga ñu koy firé fi kitabi rabbi
min mom dafa yori mana fi amru yori mana kitab dañu racc mi ruh yalla niko kula la ci mbir ruh wax ko niko han yefeur yoy dila la ci mbir ruh kula ci laje ci mbir ruh neko ne tup bu tube jang alquran lu mu bëgg xam ci ruh mu xam ko ay fi kitab rabbi amru dafa bari amru dafa bari lu muy firi amru bat bobu bari na lolou muy firi yalla ni muhammad ak yefeur yi wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ba malik tay nak mom nga balma duma temu de tay ji temuuma tay damay waxtan lu ne nga ma lo def baxna duma genn alquran tay wala d'accordou len bu ngeen d'accordou ma duggu ci lenen d'accord ede alquran rek de alquran kesse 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 du lenen duguma ci lenen de alquran beug nga beug na ete bismillah yalla neena wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi surati min misli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirina wa bashshir alladhina amanu wa 'amilus salihati an lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahhara hum fiha khalidun gis nga li may jang ni rek moy do aka neex man de buma ci gëna neex nak xam nga moy ban bama ag ca man de buma ci gëna neex xamagu len ko bama ag ca li yalla wax yeb wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat man xam nga man weddi wuma ni alquran yalla ko wacce xam nga ma ci gëna neex ولهم فيها ازواج مطهره ولهم فيها ازواج مطهره يلا نينا يلا واخ دي وان كنتم ندم نيك نين يين ييفر يي fi raybin di sikki saka mimma ca la nga xamni tamay alquran nazzalna wacce nañ ko ala abdina ci sunu jambi tamay muhammad sallallahu alaihi wasallam bu ngeen nekké di ca wérante nan alquran ndax yalla ko wacce wala muhammad moko sos wala bok ngeen di wax ni yalla ko wacce wala man yalla dekk na len yalla neena man yalla dekk na len indi len sen boromi xam xam ña dakk wax ci yeen ngeen jele fune seni xerem ngeen ñew fatu indi len rek bi suratin ci ben sar min mislihi bu melni alquran ben sar ci alquran ngeen sos ko han ba gëna gatt la wax ngeen jëm ko waxuma la baqara ba nasida ben sar yalla neena yeen yefeur yi bu fekke da ngeen sikki sakka ci ni alquran ci man la ci man la joggi la ngeen indi ben sar ngeen indi la ci and yep da ngeen koy jëm te du ngeen ko man wad'u indi len wo len shuhada'akum seeni xërm yep yi ngeen xamni mom ngeen gëm ni bu ëllëgé ñom ñoo leen wara sédel ni li dëgg la in kuntum sadiqina bu fekke ni wax ngeen dëgg ngeen indi han seeni borom yi xam xam seeni bulagha'u seeni xërm seen lepp di ngeen ko jëm fa in lam taf'alu ci li passé du ngeen ko def walan taf'alu li ñewugul tam du ngeen ko def xam nga lam da fay fekk mudari'u moy lo xam da fay dérouler lam day fekk mudari'u mu jassam ko lan fekk mudari'u manam lam da fay fekk mudari'u mu jassam ko jele ko ci li dérouler yobbu ko ci li passé lan
fekk mudari'u jele ko ci li déroulé nasab ko yobbu ko ci li ñewugul lam harfu nafin wa jazmin wa qalbin mudari'an madiyan lan harfu nafin wa nasbin wa istiqbal fa in lam taf'alu kili passé musu len ko def walan taf'alu te li ñew itam du ngeen ko def kon te noppol len fattaqu ragal len annara sawara allati sawara wa nga xamni waquduha matam annasu way moy ñi la nas ki bobu kën du ko fi de nit al usat na leer de gaaya ngi def erreur kat buñu né annasu kon ñun ñëpp ci ñu dug kat worul man de dama ragal sawara annasu dal na and ñey moy yalla annasu way moy ña wal hijara ak xërem ya dedet annasu way moy ña uiddat kharof nako lil kafirina ñel way ñelu yefer ya kon nak legi gannaaw bi nga xamé ni way moy ñi moy nañu weddi nañu ki nga xamni nak mo gëm ni alquran ci yalla la joge yalla niko bashir begelal yow muhammad alladhina khuluga nga xamni amano gëm nañu ni man yalla ma wacc alquran wa bashir begelal yow muhammad alladhina khuluga nga xamni amano gëm nañu ni man yalla ma wacc alquran wa amilu tanu def as-salihat begel len ci nan an lahum ñeel na len jannatin ay basatin fiha ashjarun musmira ajena lo lay firi jannat neena moy ay tol yo xamni fiha nek na ca ashjarun ay garab musmiratun yu meñ mom la ajena di firi ay garab yo xamni han ay garab ay tol yo xamni ay garaba ca ye nek yu meñ ajena jurum ñett la hmm du ajena jurum ñett la bankal sa baram bu ñëk bi darul jalal darul qarar darus salam jannatu adna jannatul ma'wa jannatul khuld jannatul firdaws jannatul na'im jurum ñetti ajena ya ngok darul jalal darul qarar darus salam jannatu adna jannatul ma'wa jannatul khuld jannatul firdaws jannatul na'im ñew ni ci hadith mi innal mu'mina idha dakhala al jannata ra'a 70 alf hadiqa fi kulli hadiqa 70 alf shajara على كل شجرة 70,000 ورقة وعلى كل ورقة لا إله إلا الله محمد رسول الله أجنا نيخ واي واي في ني نيب نان نيان يالا يالا نفي يالا يوب واي واي واخانو لين كو واي يالا ني يالا يوب أجنا لا واخ يين مبولومي أجنا نيخ نا دي خانا خمو لين دودو أجنا تودول أجنا موك لاج منو تودو ay jeexna malako wax مصلايا من يريد دينا للخلد يسكنها فخاتم الطلب لفتاح تحترم وسلي يا الهي واجزي
يا من يريد جنان الخلد يسكنها فقد من طلب Jerejeuf. Aki tol djuroom ñaar fukki juni jardin ci bir aljana aljana bu nek am djuroom ñaar fukki juni garab garab bu nek am djuroom ñaar fukki juni xop xop bu nek ñu bind ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah de ngeen sama wax neenañu ab djulit bu duggé aljana dana gis ci aljana djuroom ñaar fukki juni jardin bu te bu la gëna nat nga di bi la ci bir djuroom ñaar fukki juni jardin yoyu mu am djuroom ñaar fukki juni garab ci bir djuroom ñaar fukki garab yoyu mu am djuroom ñaar fukki juni xop xop bu nek ci djuroom ñaar fukki juni yoyu ñu bind ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah محمد كين دو موم واي في نيهنا دي ها ماني اجينا تودول اجينا اي جيخنا لا تودو تجري دنا داو من تحتها تي سوفي جاردن يويو الانهار اي دخ الانهار اي دخ mawdo buñ la lajete dex ya ñent la buñ la lajete dex ya neel ñenti dex la al khamr wal laban wal asal wal ma mani dex yi ñent la dexu sangara mew lem ndox ñini fa ida sharibu min nahri al-ma'i yajiduna hayatan thumma innahum la yamutuna fa ida sharibu min nahri al-ma'i yajiduna hayatan thumma innahum la yamutuna du ben ngok fa ida sharibu min nahri al-laban yahsulu fi abdanihim tarbiyatan thumma innahum la yanqusuna wa ida sharibu min nahri al-asal yajiduna shifaan wa sihatan thumma innahum la yasqumuna وإذا شربوا من نهر الخمر يجدون طربا وفرحا ثم إنهم لا يحزنون مودو ندخ موي دوندو ميو كاتن لم وير سانغر مبتي neena buñu nané ndox buñu nané dexu ndox ma neena buñu na wa aljana buñu nané dexu ndox ma dañuy am dundu ta dootu ñu dé mo waral ku dem aljana dooto dé fi la am gis nga dé yaq lepp mani dé way bajjo bobu mo yaq lepp wallahi dé way da ngay xol tay sa bay bo bëgg fonku ko mu di la nabbe fonku la di la defal lu ne mu dugg ci sanday jur la jurom ñenti wer mu ëmb la dak ci yow lu ne fa tabarakallah sonu ci yow sa mak sa rak ko bëgg sa xarit yalla xey ni ko doñet gis nga yalla amul xol de woor na yalla ni yalla amul xol way de yaq lepp way wax len de yaq lepp yalla dafa woron def rek nak ñuy dund rek nak way di dund rek nak han way di yaqlib
aljana nak day amu fa lan moko waral ñent dex yoya ku nan wa aljana buñu nané buñu déwé aljana ban nan ci dexu noxma dañuy dund pour toujours dotuñu dé koku lolo ko taxaj dexu noxma fa ida sharibu min nahril laban yahsul fi abdanihim tarbiyatan thumma innahum la yanqusuna buñu nané ci dexu lem ga ci buñu nané ci dexu mewma dañuy am katan am force ba dotuñu songo ba dotuñu yoy han wa ida sharibu min ahli al-asal yajiduna shifaan wa sihatan deglin bax limay wax dañen baye xel limay wax dama ni buñu nané ci dexu lem ga dañuy am bir pelek wa awha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajar wa ma arshuna thumma kuli min kuntum fasluki subraka zullan yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun fi alfan fihi shifaa'un lin-nas khana xamulani gis nga medecin yi dem def nañu sen gestu ba tay na ngeen ko essayer yalla bu mu len dal nak waye na ngeen ko essayer ku ci am goom wala sa dom am goom jarul ngay wuti alcool wala mercuri korom jeelal lem def ko ci rek legi mu wer lem day fajj goom mal ko lem day fajj goom essayé len ko labé lem day fajj goom way deug la dudu waw lem day fajj goom limé la wax essayé len ko ku ci sa dom amati goom wala bumu waxal goomu robale sax goomu robale la wax lem da koy fajj mala ko wax li alquran la goomu robale la wax lem da koy fajj essayé len ko bu ko ci yum ko ci ni patch rek ku soob yalla ngowe rek jam xola duru lu amul sédi baxul waxnako ta amna ñeneen ay morom yo xam tay ko ci la joon tay ci walu gogou han muñi la han tay ku ko ci xam la wax nga def ko ci sa ci da fay wër kon buñu nané ca dexu lem nga han dañuy wër pelek dotuñu febar wa ida sharibu min hari al khamr nak yajiduna taraban wa farahan thumma la yahzununa buñu nané nak ca dexu sangara sa dañuy contane dañuy deg mawdo li waral ma waxone sank lolou sangara fi la harame mais haramul aljana mawdo sangara aduna bi la harame mais haramewul aljana sangara aljana du mandil sangara aljana haramul sangara aljana du metti bop sangara aljana du tekkale kenn ak sa sago waxat sangara aljana haramul sangara fi la haram ya sangara ku ne xamna ni haram na ku ko nan fi def nga lu haram tamb gi ko yefali tamone mo waral yalla pour teb ngeen bayyi len ko daf ci indi ñaari aya soga indi bi ko haramal tam gañu ko tam nga xamni bu yalla tebonte ngeen bayyi len ko duñ ko bayyi mais attention bayyi len xel len amna ko xamni ni wala ci sahaba yi kiñ ci gëna ragné amna ko xamni ni même bi mu nekké yéfer tok sangara musul dugg ci gemiñam muy Abu Bakr ibn Siddiq bi mu nekké yéfer nek yéfer sangara siiw arab yi diko nan ba diko way kat yi diko way ngir beug guñ ko beug ak mbekté muñ ci am Abu Bakr ibn Siddiq lamuy nek ci sen bir yeb ba ni mu toubé Abu Bakr ibn Siddiq masula tok sangara masula dugg ci gemiñam bi mu toubé ba ni ko yalla haramalé tok sangara masula dugg ci gemiñam bañ ko laaje xamul mu wax mo Abu Bakr niko yow lutax muso nan muni lepp lu may tekkale ak sama sago di mudi sama kersa di ma ñak lo jom duma ko dege degu len ma de
Abou Bakari ni Sidiq moko wax muni lepp lu may tekkale ak sama sagu di muri sama kersa di ma ñak lo jom duma ko djegi yalla wacc ci wais alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima yow muhammad nagn la ci sangara ak wulateri waye waxal ni ñaara ngi ci mona ngi ci mbax ngi ci waye mbon nga mo mbax nga ba yalla waxe lolu ñu bare bari yewu commencé bayyi ndax lo xamni ni ñaara ci dajé bax ak bon ta bax ta mbon nga upp mbax nga kon yaaka nantel ko baye ga waye teewul ñepp bayyi ñu dem ba ci biir am ben sahabi bo xamni dafa don julli fekk mi ngi nan tat di julli fekk bobu tereguñ ko ci biir julli di neenu ñu abdurrahman ibn awf la muni allahu akbar di jang suratu kafiruna ni qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'abiduna ma a'budu wala ana a'abidu ma a'abattum wala antum a'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin lol moy yow yeen yefari man muhammad duma jamu li ngeen di jamu du ngeen jamu limay jamu man duma jamu li ngeen di jamu xam nga lol moy xolega bi la wona legi abdurrahman ibn awf di jite nan qul ya kafiruna a'budu ma ta'buduna sangar si mo wol beti lamine bi ba legi dum wara wax man muhammad duma jamu li ngeen di jamu muni man muhammad dana jamu li ngeen di jamu قل يا الكافرون أعبد ما تعبدون وأنتم عابدون ما أعبد وأنا عابد ما عبدتم وأنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي ديني من يا نين نيغي اوبل نا يالا ني يالا واتي وات آي ني يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون بو نين دي وراتي جولي بو مو فك نين نان فك ني فك نين نيك سي حالو مانديتي نين باي با مو ووري ngen soga nan xam nga tay bo nané takusan munu fi wuri filek timis munu fi wuri filek ge tele kon fat la ñetti waxtu yo xamni sa banexu bakkan la ñu bari nak ni waaw comme ni la nañu bayyi waya taxul ba ñep ba legi ñep bayyi de nga yaangi gëna degeel bop rek xam nga wacce na ci legi ñaari aya ba mu démé nak ba xamni mom yalla bu ci wacce aya bi nga xamni moko haramal legui nit ñi tam sen yaram tam nako sen xol tam nako sen xol min nako mu sogo wacc ay bi nga xamni nak moko haramal te moy ban ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu yalla ni mu haramal sangara yalla waxul ni haramallahu al khamra waxul ni haramtu al khamra indi wul batu haram motax ku sheytane wala nga rambaaj wala nga wi ba jiba beug fenal yalla banan sangara yalla indi wu ci batu haram kon demal ci njaalo yalla indi wu ci batu haram waye nimu ko haramale mo geuna bon ñu yalla nimu haramale sangara gis nga yalla buy haramal lu graw lo xamni ku ko top meun na yak aduna ak li ci biram du indi batu haram lu woef la yalla dafa ni tet batu tet len ko gis nga yalla bi muy haramal njaalo indi wul batu haram dafa ni wala taqrabu zina bu ko djegge gis nga yalla bi mu ne bul djegge njaalo xam nga lu mu tej na buntu xol tej na buntu wax tej na buntu lamb tej na buntu dox jëm ca degu len ma de xamulo ni beut day njaalo luy njaalo beut xol lamine day njaalo luy njaalo lamine wax loxo day njaalo luy njaalo loxo lamb tank day njaalo luy njaalo tank dox jëm ca ndaw si daf lay rombu mawdo ndaw si daf lay rombu xamulo ni mawdo xol bu ñëk garawul xam nga lu bon xolaat gañi mom dañuy xolaat xol ko ba xam la mu sol ak na mu mel bobu moy bu ñëk bi lolu ndialo la
legui boko xole ba xamni ndaw si neex na la nga dem wax ak mom wala dit bo wax ak mom ngeen joxanti rendez-vous mu ñu la ñëwul sama kër nga dem ci kër ga taxaw xam nga bu yalla waxon ni haramal na ndialo kon fofu wourul waxal fofu wourul ndax tay bo ñëwé ba taxaw ba ku nek def na nga wara def yalla sogni ah yow kat ecce bu ci dem fofu wourul kon yalla bu la né bul xol bul wax bul lamb bul dox jëm ci han lolo tax mu ni yalla ni wala taqrabu zina bu len ko djegge waja dafa dajje ak ndawsa mani waja dafa dajje ak ndawsa ñu joxante rendez-vous ñu waxtaan ba paré ndawsi ni ko samay dekkër dama am dekkër waye samay dekkër da fay tukki bis sangam lay dem na nga ñew ñu gisé waye bo ñewé nak dina bayyi buntu ba nonu duma ko tek bo ñewé rek yow duggal bul ta lampe nak ding ma fekk ma teeli ci kawlal bi ndekete deug leen waji waron na tukki waye ndekete dafa fomm ta ndaw si xamul fu muy jotté waji pour wax ko ndiko samay de fommuna motax jabaru jambur bafa bafa la tuddu kat jabaru jambur bafa la tuddu wone dit jabaru jambur bafa la tuddu way xam nga famari arab ni ko mi ngi wax muhsana famari arab ni ko tuddé muhsana ñu ko jël ci hisna xam nga li hisna tata rempart rempart tata xam ngeen tata modo xam nga li tata moy lan xam nga way dit modo wa mani modo amon na fi xare bu tuddu xare bu tuddu nonu wala moy banati ba nga xam ni tata ya bari won du l'ahzab xam wala way mo xam nga man sama jang manam moy xari ba tata ya bari won rek wa nga xam ni manam julit yi dañuy dugg dajji ben tata jall dajji ben tata jall ba fekk yeufeur yi dañu jël ben tata ni han defat xay bar la xamam ci yoy waw ta nga xam ni imam ali def ca Okay, hari yang gugur. Okay. Bapa li sama men fatur muisi ubadur nakhayur. Okay. Ubadur kuraizatu. Hari yang gugur. Tata ya. xam nga femme marié way na manam digeen ju am dikel ni ko tuddé muhsana deugal bat bu am solo muhsana moy kon ku ñom motax gis nga am borom ke am sa jëkër borom kër wëlbeetiku doye di ñak fayda han bay dem ci benen goor budul sa jëkër yow waxuma la dañ la wara ray waxuma la dañ la wara door waxuma la dañ la wara xam lu ñu wara def laj leen mako wut ab sib taal ko ba nga xamni manam mo raw bañu na doon duggal yonent yalla ibrahima taxaw fele jël man jeniq duggal la ca mbax sandi la ca ngay lak di lak ba def dom ñu jël dom ba exposer ko tek ko fenn ni ku ñew ni ki kat mo defoon li lolo war ci yow muhsana tata ku ñu ñongal muhsana moy femme mariée ku ñu ñongal imam ali defone ci dialore yi julit yi dak yefeur yi ñuy dugg ci tata yi di rombu tata yi tata buñu dugg tej yeneen julit yi dajji tata ba dugg benen tata yefeur yi nek ci gannaaw julit yi ñew dajji wat tata ba
ñewat non bu mujju ba nak nañ ko liggéeyé neexu la dajji juri di ñew essayer buntu ban mënu ñu fexé ba ki way imam ali ci pass passam xam nga lu mu def imam ali juri di kérok imam ali def na jallu re nangami junni nit ñew tataba def lu ne tataba ki ba buntu ba bañu ubé ko te buñ ko ubul duñu mëna fekk yéfer yi imam ali mo ñew ni may len ma ñop top xam nga lu mu def dafa ñew ci ben loxom la ñew daf la muy def geussam tataba di geussam buntu ba geussam baniko pokket buntu ba dajji buntu ba xam nga lu mu def bam ko dajji ismu jalal imam giran mom yoy mom walam ismu jalal neena mom la dajje buntu ba niko pokket teye buntu ba yamu ca meunon nako sanni mais dafa teye buntu ba def ko pak junna def ko pak diko xexex be ci ben loxom yore fi jasi ji yore fi pak bi bu dore teye def ni bu dore teye def ni ba xale ba ji xam nga lu def sanni buntu ba bamu sanne buntu ba jurom ñaar fukki ponkal ak jurom ñaar ñoo ñew yekeuti buntu ba attanuñ ko te imam ali ci ben loxom la ko teye ismu jalal la ko defé legi ndaw si nak mu wax lolu waji nak yakani mo ci nek nak bis ba jot mu solo ba jek nak touro parfum def lu ne nak ñew nak bimu ñewé ubi bimu ñewé nicole bet duggu nak comme la ko ndaw si waxone mu def ko mu duggu bimu duggé ndekete waji demul fenn waji mi ngi teud ak ndaw si ci kawlal bi bimu ñewé mom waji dafa am lu mu wax ñewul rek ni ñolong ci kawlal ba xam nga lu mu wax dafa suñu fekk mi ngi sol grand bubu simis tubey ak ya ci aju yépp nak mu ñew suñu grand bubu bi wék ko ci portemanteau bi ni yow grand bubu fi moy sa place suñu turki bi ni turki yow fi moy sa place suñu tubey ji ni tubey yow mi ngi contane kat yakamte yek ci kawlal bi tubey yow fi moy sa place dal di suñu souhaitement bi ni souhaitement yow fi moy sa place di wék rek de suñu ba ca dess ba lang ak mom ni ko yow fi moy sa place suméku nak bañu dungu nak dara dess wëratuko légui nak bamu waxé ba paré nak jëkëru ndaw si dal di yëkëti bop bi ni ko waw yow nak fuy sa place mu ni ko man ci biti moy sa place ci biti haram fi dagan na fi haydudu lu haram fi ci aduna dagan na aljana mais waxu yalla moko waxal bon way yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabilan عينا فيها تسمى سلسبيلا يالا نينا سانغارا جيتي اجينا نياكوي ورا نان كاسبا بالا غاي نان دنج لا تي نجارال مانام دنج لا تي دنج كاي باناشي دنج كوي جخاسي اك جينجير زنجبيل واو زنجبيل موي جينجمبر واو moy jinjer kan deug la zanjabil moy jinjam moy jinjer moy jinjer yi mun yalla ni sangara sa ci aljana mom lañ koy panacher ndaw neex
way way fi jarna dem de man nak xam nga sank ni mako waxe bi yalla demé bay jéxal aya ba xam nga lu mu wax walahum fiha azwajun mutahhara hum fiha khalidun ajena jojé yalla ni koy limbe légui muni walahum ñel na len ñom ñoñu dem aljana fiha ci bir aljana azwajun ay jabar azwajun ay jabar mutahharatun yudiñu label mani barke sayyid alhaji mali si la wax li neexna de xamuloni gis nga dudu nga balma gis nga nak adina neexul laj mo tax neexul xam nga tay fi bu digeen ni bu len ma mere ngien balma len ma mere ngien balma damay wax rek waxu yalla aljana aduna yalla neena la ñenti jabar nga yam bo gisee ku nuqi sa bet takal ben bo deme ba jimbi jamono gis keneen ku nuqi sa bet takal ñaar bo deme ba gis ku leen nuqi sa bet takal ñett bo deme ba gis ku nuqi sa bet takal ñent may mu na nga balma buma mere nga balma buma mere Haj Malik yaa ngi sama bet suñu soxna si suñu sama jarba sama han buñu méré deng han bo gisé ku no xisé ba takal waaw may bay ma nga tak ko ba ngay da ngay bay ma tak ko ba dé muy mu néla méré do du kërëm do du kërëm papa do du ko kërëm dé papa li néna day bay ba di jayam ñaarel bu soga ñaar nonu bax rek paté da ko na xam nga légui aduna yalla dafa ni la deg len bax limi wax gis nga yalla dafa ni la ñent fa ngay yam wa legi bo ñentele yalla ni ubna buntu bi waxal bo ñentele yalla ni ubna buntu bi legi nga gisat ku ñu xisa bet noy def kon fi neexul Seigne Babacar noy def ko ah bantale manam bantale lay lay la law koku de musu mom nar lay la lol de mom gour ma yalla bal gour ko def manam do responsable kat yalla neena aljana jigen ñi fa nek di huru ain ta nak ma wax ben secret gis nga ko bañu la laaji ëlëk bëpp jabar bo amon fi ci aljana ci aduna bo ëlëgé na nek sa jabar waaw aljana ñu ni kon waw digeen bu amé jëkër muy première jëkëram ñu taggo wala mu faatu mu amat keneen ñu taggo wala mu faatu mu amat keneen ñu taggo wala mu faatu muy ñetti jëkër suul nga leen wala da ngeena taggo wala xeyna sax dañoo dé ëlëk ñom ñett ñu ñëw yow ngay kenn kan nga ciy nekkal mi ni ku ñëkk ka ha wala ke ci gën rafet jikko ku ndëkk ka wala ke ci gën rafet jikko ca ñetti ñoña mom mo fay nek fi jëkër no waral amna benn jigen bo xamni bako muawiya bëgge tak ta mu nekkon ci suufu keneen dafa ni muhammad digna mu wax ni ëlëk sa jëkër ku ndëkk ka ta man bëgguma han comme deuxième bi mën na am ma nek ak mom kon ta comme ku ñëk ka lañ wax ta man bëgguma rax koku dafa dakk muawiya
aljana nak aljana ba téméré djuni jabar waxin la azwaj kat amul lim fukki jabar ñaar fuk témèr djuni kula dak nga ni ki da aljana ku ñaaw du fa duggu aljana magat du fa duggu waxin la bu len re waxin la xam nga luma bëgg wax aljana ñepp parfait digeen ñepp parfait no mënon mel fi ci aduna bo fa démé da ngay rafetal ba melni père bo magaté duggu fa yalla daf lay teggat ba nga amat 18 ans ma la ko wax inna ansha'nahunna insha'an faj'alnahunna abkaran uruban atraban abkaran ay jank lañuy doon alquran jek du fa duggu magat du fa duggu jek du fa duggu magat du fa duggu aljana waw jek du fa duggu magat du fa duggu ñepp jank lañuy doon dudu uruban yu nop seen jeuker tayam ca non lañ koy firé uruban yu nop seen jeuker tayam ca atraban ñepp di mas ken magul ken mas yam han aljana jank jerejef degu len bax jerejef moy yow legui ndaw sa day rafet nek xalé han bëgg jëkëram yam ci li du ko dakk nga am ci témir djunni million kula dakk nga ni ki ya fi neexula benen bi jigeenu aljana du wasin wasin fi la yam jigeenu aljana du gis mbeureuk fi la yam digenu aljana du tiflu dafa salté digenu aljana du xaxtandiku dafa salté digenu aljana du ñandu digenu aljana du dem wanak digenu aljana du saw wallahi la wax yépp dal digenu aljana digenu aljana kujé aljana kujé amu fa wujé fi la yam digenu aljana wujji amu fa ki sama wujji la dama koy sodé dama koy soxaré nangam gis nga barki sey djil hadji maysi ma wax len fi ben secrétaire yi ngén japp ko buma kenn méré nak man mam malik ma wax fi ci conférence pape malik neubatuuma laqatuuma xam nga luma wax gis nga dudu wallahi la wax digen ñangi tass rewmi laaj ma ci nan kujé yalla mi leen bind do nga leen xam gis nga digeen bis bang ko ne wutal na la wujju mu wax la ko mu ñak la ko wax wallahi mako wax fi ki nga kani aduna pour toujours bang ko ne wutal na la wujju bis boba ci nga kani aduna pour toujours xam ngeen liñu wax autopsie koudé dañ la wara autopsier ba xam li la ray waye dudu mala war dul
mawdo bari na jigi bari na goor ñu dé bari na goor ñu dé fi ci Sénégal han ñu autopsie len kenn du gis len ray xam nga lu len ray waxi guddii du ngeen tatchu lolu xam ngeen lima wax walla khalifa mani bari na goor ñu dé fi ci Sénégal xam nga lu len ray waxi guddii han motax bersene bax leg xam nga da ngay xol ñu autopsie la do gis kenn du gis dara xam nga lan la yow da ngay son yow njabot ge tax ngay daw dang guddek beccëk nga wacc ñew ci kër gi sonu lool su boba ngon ya nga ci ciwona ya daj lu nekk ndeysaan nga wara ñew soxna ci téru la tek rër bi tégal la jël manam ki pan def ci ndox mu nugu jël xorom niko ca bawu jël tank ya duggal ca ba ciwona ba wacc mu defar not dancé ki barkala han xam nga mu wara def yoy yeb waye defuko dula jox danaka bo ñewé dal waccé tégal na la leer bi paré na ci légui yow nga son wara xey suba ligéy wat encore légui guddigi nak légui mom han nga wara noppul ay 1h du matin 2h mom noppul na ba doyel no lew na ba doyel yow yaangi sonu wara nelaw 1h du matin 2h mu tim la commencé nak wait ku koy gis yalla bu mu nek jamono boba dafa fekkon ngay soga tak jabar gis nga motax hajj malik bayi len xel len ku ci tak jabar bokoy annoncer sa jabar bo ñewé war ko niko tak na dand ko dandu ko de mom kay bo ñewé la taxaw né nga taxaw ni nga ni ko soxna ci tak na ñaaré waye bis bokk waxé ci biir wañ wa wala nga wax ko fo xamni ni nga nay djégé na fa budé wañu mom kuddu ci noir yak kuddu lous yak koori rof yak lu mu ci jot rek feugle ko waaje dafa nek ak jabar ji toujours man ko man dal man yow fuman faliwuma man ku ñew fekk ma fi nangam waaw buma ku ñew bama fi man top taw ma wuju nangam bëgg nagu kat naan mom faliwul wuju benn bis rek waaje xawma da ko don togn xawma romb ko ci ëtt bi muy moñ mu romb ko rek la di koy dooraale ci bop niko soxna ci tak na legui ñaarel ta mo waron wax naan faaliwul lol de faaliwul wuju daf ko wax rek continue dem teud ci lalam jaaxal ki saasi ndaw si comme da doon moñ def ni loxoy ni fo waji rombu ni ndaw si wutal na la wuju tak na ñaarel continue ki saasi ndaw si afolé jog xam nga mënu fi baye xalé bi mu jog mbaté ma ngi ni modo ngi ni mu afolé au lieu que mu jël modu bot mu jël mboté mi bot mu rogal dal di ñew ci ndaw dal di ñew fekk fi waji teud
muniko yow lo wax ni jay lo wax muniko bala ngay wax luma wax xolal li nga bot ba pare muniko way modou mi mbote mani mbé maniko yow yow afale nga de da way kon aljana ay jeexna la tuddu ya nañ fa yalla yobbu waye na yeex nak hajj malik kontan nañu bu baax dañu ni won rek ñu ñew tanal la lolou ndax lolou moy hadara bi han sayyid al hajj malik al hajj malik wa modo eje modo habaru malik yokal marajo bi al hajj malik Abu Malik, Malik, من حاج مالك تمام سان المسالك كالقدماء كنك تلدف الحاج مالك تمام موضع حباء مالك ما لم يمالك للكرماء من يجدون من يكف تمام موضع دقلا لك مسمان الكريم المرتدى سمام موي شيخ المشايخ لمن ذو العرفان ذاك النسمان الذي ساد الورى كلا بسياسة والسماءة وأماني أبصر ديجا ذاك النسمان الذي يروي لنا أولى تسدى من مائي فيد بناني سمام وبعلمه وببصره نال المقام في عدله والسر والأبدان سمام الرو ولا إما أبقيت بابا مدخلا أي بدك قولون ولا ما أبقيت بابا مدقلا إلا فتحت مخالف شيطاني ولا ما أديعت عمرك بائعا بل مشترك روائد الإديان رضي بك الأيام يا عن المعارف والفتو سمام موي عارف رباني يا ملجئي يا مركزي يا موئلي يا جنتي من كل ما يخشاني يا جبذي وكيسري وحلائلي يا منية أملي في كل أواني موضورو بلاي دومي مودور ستي مودور دايري مودور تالبي مودور مقدم مودور خليفة مودور ويكة مودور يا مدمع البصرية علم الهدى يا ترجمان العلم والقرآن أبو فارس
والدان مرحبا لي أبها من اليقوت والمرجان يا طالب الشع والمعالي إنها سلاج مالك وهبية من نفعة الرحمن فلو يعطي من يساء مخصصا من فضلي لكل معالي كن مود مالك أي سرب جرجب باب مالك جرجب سند جاي جرجب سياي جرجب خليفتي يلنا قويا لقود الفنم يلنا أكت أكسنا يلنا يقلي يلنا مال lolu na ngeen ko baye xel ken waru la foye sa ndono ta hajmani li moy sen ndono ndax sama am yu bax ya sayyidil haji malik serigne babakar si batay ji batay ki nga xami tay mom la fi yalla tek muy sunu serigne serigne abdullah siad amin ki khalifa bi sen hadara bi daf ko jaral daf len jaral sen bakkan bakkal sama am lolu ay kuy dom ju ba khabelo sagal samam lolu ay kul dom yu ba khamelo sagal yaay telu di sagal yo kanu wo kebo na we ma bi jambo te yo samam ge ko faru nga wone samam nga mu faru day tax nge gën di sutur semam yu bax yu ci rew xam ngeen ni am nañu fa sagal samam lolu ayu kuy dom yu bax xam nga lolo ngir yàlla bis bi nga xam ni Hadj Malick Diop daf ko jagleel maamam sëriñam Cheikh Seydou Mohamed Mansour kon yàlla nañ ko yàgg a téewe yàlla nañ ko yàgg a téewe yàlla nañ ko yàgg a téewe Hadj Malick yow itam yàlla may la wér yàlla may la kattan ba at mu nekk nga mën ko taxawee ànd ak xel mu sell ànd ak xel mu laab ànd ak xel mu leer fa tabaarakallahu ba nga xam ni nga di ko sagali toujours sa maam ja ndax dañu wax ni lii képp koo ko defal bañeti nga turam fay waaw dañu wax ni koo jox mu lekk bañeti nga mu dégg xiif koo may yére bañ nga njaawale ko dofi waaye tam koo tuddee doom bañ nga turam fay te mooy lii koo wutal bis sàkkal ko ko at mu nekk nga defal ko ko jagleel ko ko wàcceel ko ay kaamil yool ba àgg ci moom ngoon nga nit ñi dajaloo waxtaan ñu xam ni kii nga ko defal fa tabaarakallaahu kooku bañ a di nga turam fay kon Hadj Malick yàlla na yàlla fay la yàlla na yàlla barkeel la nga yokk góorgóorlu nga yokk góorgóorlu sa yaay ku baax la te fa tabaarakallaahu nga jàppale ko rek nekk ci wetam taxawu ko insha allah boo ko defee rek ni nga am li nga bëgg ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla képp ku fi indi njàqare yàlla ko yàlla sekki ni dég ku fi indi feebar yàlla ko yàlla saafara ku fi indi naqar yàlla ko yàlla teggi yàlla na yàlla di sunu kuutaay ci yéen yàlla na yàlla di sunu kuutaay ci yéen yàlla na yàlla di sunu kuutaay ci yéen
جزيتم خيرا وكفيتم شرا ويعطيكم ميرا وينصركم نصرا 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 والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ki ñu talal mu ñaan yene len lepp bismillah خليل يا عجا وانزلا بالتواواني تواوان فيها اليمن للمطيابين خليل يا عجا وانزلا بالتواواني